Et bien sur notre site internet www.masterofficedeco.sm. Master Office Déco, absolument tout pour votre bureau et maison. Yow dal sa log jini ko sax pobar nek fi ngay mujjé man waxuma yow ey mayma nga melni ginaaru cukuri nek sa sikim def ñetti kawar ni daal ñew ni janjang sampa yow xam nga luma lay gal lol sax nak du sama yef ndigay sa yef a géré ko amadou jere ngeen jeuf sant na len geureum na len alhamdoulillah naaj bu tang bi nga xamantene mom ngeen déplacer wu ñew ci biir lolou li magay denk len te mu nek lu rafet lol da fa fek yalla dogal na munu moko muy menam jam am de ndax fi ma tollu jamono ji ma tollu ni ak situation yi ma tollu wax deug yalla waccu moma gënal may sax ay dede lajuma la lajuma ay laj baangi marsa yow ya xamadi dede laj baangi marsa yow ya wak li ma wax li yow ba ngay ñew fi xana lajuma lajo gën kër nga dug xamul ma bëgg ngeen tuk abol ma and ak seen luñu li ngeen mur ni aw ak mom ni wa mais ngeen bal ma seigne moustapha ngeen bal mom xam nga liñu fi taxajuk mom
ñaari mbir rek lay mëna doon ndinkane wax la wala jëf deug la té comme ñaar yépp nak benn mënu ci antu ñu jéggelante rek fal fos fal fos lolu dé am yamo ci jaan ko ba lolu dé harama wa gis nga ki la gis di bandi bandi lu way xam na né dama ko doon koy doon nañu genn kon xéxuma bandi bandi lu ma xéxuma dama bañ eh deug yalla man ngeen jog nak ngeen dem ni parce que Djogay référence ñepp la major rawati na ñun ndaw ñi aduna liggey rek ko major tek bu gawé ni major amé wul lolu wërseuk man mi ngeen di gis j'ai galéré en France lolu man tane ouais man ané bi ma bok bak France dama doon jangi wacc di def plonge plonge si dama doon raxassando 7 assiettes ci ben journée bu dénk 7 assiettes yow ko jambar nga dé mais je te jure mo tok do deg juroom ñaar la law waxu la 17 ne eh assalamu alaykum yo ah ça va prézé tiens t'as quoi contanna mano no def alhamdoulillah ko man damaal na ron ñew yeesi sax nañ def alhamdullilah yek naani ñew ngeen ah bu rassemblement bu am sama keur dama ko yek machallah li lepp santir nako machallah mom jamm rek mo la wara jot ko wax so dama yene ñep jamm eh yow tamit baay kersa gi malaw han yow sama lepp nga boy wax ak man dama xol regarde ma ay peur ay waaw gis nga thank you very much li woné né am nga ñëriñ ci réew mi dé réew mi ñëpp sangem jogay bu nekk ci tiss moy sénégal bu nekk ci tiss ndax jogay sénégal merci président thank you very much jogay naka yaram feb ngej luma dal lutax mu yéne mo musiba eh mo ma remplacer dé amo expérience bi amo formation bi amo géographie bi ko ton yi tamit bay li ngay def yow tamit hein mais dama len fi dajalé pour ñu rër ci jamm kaf fo ré tay la tam harit ouais c'est la fête en plus tu pètes la forme j'ai perdu la forme non tu pètes la forme ah get ouais ñen rër nak allez fi kër gëwël la dé ak naw doomu geewal du febar doomu geewal da fay sonu dara dom la daluma ambiance sa tiare ku ko mo jogay sa ñeex ku ko mo kalkal ko tiare di yo jogay ya koy ñeex ay kalkal gi yo jogay ya koy son ko ñeex mi jogay yo koy naan fuma gisse may naan ñeex damay mous ñu fi kango di nek may naan ñeex ñexal nak té nga baye sa histoire bi eh c'est vrai merci beaucoup ah tu maîtrises bien ça ñexal ma fi dé bal bu ñu ñex ngay tibbi ci rëj
Parce que tu as une histoire trop, vraiment. Et puis, tu as une masse pour moi? Oui, mais c'est à cause de Kholeti? Pas du tout. Pas du tout. Premier coup de vinaigre, comment? Ça sent bon, le chéri. Ah oui, merci. Bon appétit. C'est l'amour. Va chercher de l'eau. Coton. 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 Coton.